Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأجمعين bokki julit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq te di ñaan yàlla mu boole ñu baal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndokkale julit ñëpp ci weeru mag wi di weeru barkeel di shahru ramadan di weer woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko jagleel xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di weer woo xam ne di ko tax a ñëw rek mooy yërmande njéggal musal ñu ci safara te dugal ñu aljanna yonent boobu yàlla jox ko sunu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla yónniwul ko lu dul yërmande ñeexal ñu loolu tax nag tabarakallahu mu jox ko weer wi di weer woo xam ne joxul ko benn xeet bu dul xeetu Seydina Muhammad ñu wax ci ne weer la woo xam ne jullit bi war na bàyyi xel ci ngëneel yi nga xam ne weer wi làmboo na ko mu mel ni tey dañu bëgg a wax rek ne li nga xam ne mooy dimbalante niñ ko waxee woon démb yàlla soxla na ko ci weer wi te mu làmboo ngëneel yu bari waaye bi ci gën nag gën cee jekk mooy dimbalante say dëkkandoo sunu borom subhanahu wa taala dafa ñu wax ci alquran ne ubudullaha wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurba kon mbokki jullit yi dëkkandoo dafa am àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na benn sahaaba bu ñuy wax Abbasar yonent bi noonu na ko yaa Abbasar iza tabaqata marqa fa aksir maaha wa tu'ahid jiranaka yaa Bashar ngeen la waaye booy toggati yàpp na nga bëril ñeex ma boo noppee nga may ci say dëkkandoo fépp foo xam ne odeur ba àgg na fa rek fexeel boo pare même buñ mën da am ci yàpp aw xuus sax ñu am ci kook ci ñeex ngir génne ci seen xel loolu yëpp bi mu koy wax mooy sàmmanteeg dëkkandoo comme ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane yonent bi waxaat ci hadiis ne maa sala Jibrayil yusi bi jaar hatta sannantu annahu sa yuwarisuhu mu ne Jibril mosul dañ yàlla di ko yónni ci moom mu di ko dikkal di ko dénk ay dëkkandoom ni mu war a dëkkeek ñoom nii mu war a rafetale jëm ci ñoom ci dimbalante ci wax lu baax ci taxaw ci suturalante ci lépp loo xam ne rek nga ne la ñeexal dund doomu aadama
ba yonent bi sax mujjoon na yaakaar ne bu dëkkandoom dee daf koy donn wala bu dee dëkkandoo ma koy donn ngir fonk koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala fonk na ko dëkkandoo. yonent bi waxaat ci hadiis ne inna fulaanata taqumu layli wa tasumu nahaar waaye wa tax si jaarahu. yonent bi moo ñëw na ko benn waaye ñëw na ko diw de yonent bi diw de bëccëg yëpp daf koy woor dafa dappatoo koor daal bi max naa guddi gi itam naafala rek lay fanaane waaye nit la koo xam ne daal ay dëkkandoom amul jàmm ci moom daal heure bu ne mu ngi leen di lor. yonent bi ne ko hiya fi naar. kii nga xam ne dafay dappatoo woor daa iman di taxaw di naafale guddi waaye dëkkandoom amul jàmm ndax lor gim leen di lor yonent bi ne ko kooku mu nga safara. kon mbokki jullit yi nañu rafetal jëm ci suñuy dëkkandoo yàlla waaye bu ñu denc dépense su lundi fekk na sa dëkkandoo amul bu dimanche waaye bu ñu denc dépense su mardi fekk sa dëkkandoo amul bu lundi. nañ dimbalante nekk benn comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon al muslimu lil muslim kal bunyaani yashuddu ba'dahu ba'dan. julit ak morom ma dañoo war a jàppante ni ñaari mool yoo jël ciment doxali seen diggante ba ciment bu wow nañuy mel noonu la julit bu nekk war a mel ak moromu julitam. kon liñ ci jàng mooy julit warul lekk bàyyi moromu julitam. julit warul nekk ci xewal fekk dëkkandoo mu ngi ci finna waaye julit warul nekk mukk ci aafiya fekk dëkkandoo mu ngi jaaxle. mbokki julit yi ñu ngi leen di jéggalu bu baax di jéggalu borom xam-xam yi di ñaan yàlla nangul ñu suñu koor jéggal ñu suñu njuumte. mu mel ni tey jii ñu ngi ci suñu fukkeelu numéro ak benn ñu dugg ñaareelu fukki yi ci weer wi ñaan yàlla niñ ko tàmbali nii ci bismillahi rahmaani rahim ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla nangu ko lépp te jéggal ñu suñu njuumte. ñu ngi balu àq ñëpp nag te di baali ñëpp àq di del si waa rek di wax ne ñun ñëpp nañu góorgóorlu jéem a abonné ji ci seen bii di Kaymo TV ngir yokk seen doole yokk seen taxawaay ndax bu ñu amee doole rek njëriñ la pour ñeel commune bi. ñoo ngi gërëm sëriñ Malick Mbow ak mboolem ñoo xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi ñaanal leen jàmm sàkku ci ñoom ñu ñaanal yàlla def leen mag te barkeel leen. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jubal nga min ne fii jox nañ la suñu xol yi